ganaw ap tagat biñ leena jaglel ci diixu ben weer xalé yi nga xamantene dañoo daadi ñak seen wajur ci suxu mbatula jola office national des pupilles de la nation daadi amal ap cérémonie remise attestation directrice administrative ak financière bu boblep office daadi delu ci ci lu waral ndaje bi cérémonie wu tay bi li ko mbebet moy dañu ñewoon jox ay lidiasa suñu ndaw pupilles de la nation yi nga xamne ci ap wèr jot nañu formé wu ci liñuy nane technique agricole formation bobu ñu ko def ak appui wu suñu partenaire yi nga xamné moy Institut Confucius de Dakar ak 3FPT liñ ci djublu moy mëna tax may pipi yoyu ku ci nekk nga am formation bo xamné buñ la jappalé nga mëna ubil sa bop lool nga mëna amal sa bop xey nga mëna voilà bay sa war comme niñ kay waxé té formation bobu lool la ci djublu won ñu ngi vraiment exprimer suñu satisfaction ndax xalé yi woné nañu njambarté ci liñu jotta def ñu ngi leen di encourager té di leen wax né ñu ngi fi ñu dinañ continuer di leen jappalé muy ci financement wala ci yeneeni formation ci ñom liñuy mëss denk ci lekkolo gi ñu am ak Institut Inclusus ak 3FPT suñu sukkandiko ci directeur bi ndaw yoy itam rek war nañu gëna mëna gorgolu ganna formation bobu ñu jot xalé yi li tax ñu war leena dimbali moy ñun sax xeyna ci njaal ben ga ñun bu fekkonté ni wa office bi ñewuñu ci ñun talal ñu loxo xeyna sax duñu xamni loolu waru gar la ci ñun kon loolu ñom dañ leen ci sante di leen ci gëreem waye nak ñom ñoo ngi leen di dimbali waye ci kaw dimbali gogu ñuy dimbali xalé yi dimbali nañu ñun ñi yit wa Institut Confucius bañu mëna dimbali xalé yi ñong koy def ci mbekté ak ci contenté bo xamanteni xeyna office bi sax manuko nat contenté biñu am ci dimbali xalé yi liñ leen di souhaiter dal moy tayit diko souhaiter diko ñaan office bi moy suñu collaboration bi dal fu ngeen bëgg mu ag fa dal na leen wërni lepp ci yeen la aju mi ngi ci seen loxo fu ngeen bëgguñ fu ag fa ak yeen rek danañ fa ag ak yeen luñu man ak luñu manul yépp dinañ ko def ngir effort yi xamni yeen ngoy def jëmele ko ci ñi xamanteni ñun ñi suñu njaboot lañu ñun dañoo japp ni sax xana yeen kay ñun ngeen ko defal deful leen ko xalé yi sax ñun ñi xamni ño leen warona dimbali ñom ñun ngeen ko defal bu ko defé liñu man ci walu formation nak mom moy suñu walu ñun en tant que universitaire comme niñ ko waxé ni ko xalé yi bëggé ak niñu fogué ni loolu mo gën ci ñom dan nañ ko def ci suñu kém ta lay katan liñ leen di ñaanal nak moy tayit moy proposition bo xamni don na ko defal madame Diop mang koy xalaat bama ñëwé institut constitutionnel légui ndax tay yag taxul mu yag nak avril la fa ñëw wayé limay xalaat moy wax nañ ko sax ñom moy ñom dañu dajalo ci luñuy tuddé lu mel ONG wala yu démé yoy ñu man leena jox garantie lolu bima ñëwé xol ni agriculture bi kat dana am na ndariñ té ñun kat suñu développement deug deug ci réew yi xamni dañu néw doolé mi ngi depp ci agriculture man ni leen kon fexé leen ba wut ay ONG bu ngeen ko défé ñun li xamanteni man nañ ko ci walu dimbali leen ko muy bu dé luñu wara dox ci walu chinois yi danañ ko def bu fekkanteni aussi luñu wara dox la ci digënté xalé yi ak ministère de l'agriculture de l'élevage aussi lolu man nañ ko té dinañ ko dox ndimbal li dal mi ngi non liko olof di waxé dal niko tubab di waxé la balle est dans votre camp mi ngi non balle bi mi ngi ci seeni loxo fu ngeen bëgg jëm fu ngeen agul dal xeyna yeena fa bëggula ag waye na leen wërni dal ñun ñongi taxaw ak office bi talal leen ni loxo ni len ñew len ñu dimbal len suñu kemtalay yoré won seeni kaddu itam rek momit daadi nay woné contenté gu mu seuk gi nga xamantene amna ko tay begna trop ndax man certes étudiant la droit la jang mais man toujours dama am mbeugël ci souf donc buñ ma waxé formation bi aussitôt dama né dama koy def waaw formation bi tay permettre nañu non seulement ñu maîtriser technique yi ñuy bé technique yi bari technique yi ñu wax technique moderne parce que bu ñëk ba ñi dañu ñëw jambat ki mel ki nu tuddu ranger place bi jambat mais amna technique yo xamne jangal nañ ñu ñuy tracer ñu ñuy repiquer ak voilà ñu ñuy traiter yépp jang nañ ko donc formation bi dañuy permettre suba ñu mëna taxawal suñu bop ben GIE bo xamne dañuy comment dire ki dañuy activer aussi li ñuy wax mbey ci li ni mel itam rek partenaire yi fasiyene nañu gungé yoy lepp ndongo itam rek ba kérok ñuy mënal seen bop